yooyu incha allah bu jógee ci actualité boobu beneen bi wax naa ko sànq Mansour Faye ngeen bokk seen Saint-Louis noo comprendre li dal ci kawam jàpp na ni tooñ la jaay doole la injustice la bëgg tukki ñu xañ ko te amul benn procédure boo xam te ne doon nañ ko jëm ci moom luy mën a xëy na sax justifier li kilifa yi teg ci kawam te leeraluñu ko tooñ la de ci yow xanaa. non bien au contraire ñoom danoo am chance franchement ñu bénéficier wu si ñoo xamante ne bi ñu leen yàlla tege si bopp réew mi danoo jël yàlla jiital ko ci lépp parce que le premier sox na ko yonent la jël def ko référence am en matière politique xam nga loolu lu rëy la. loolu moo musal ñii. parce que ñii bu ñu leen doon topp ci li nu lebal kon heure bi ñoom ñëpp sànq noonu daan tal leneen lu dul def activisme parce que Mansour nekkatul ci politique mais si activisme bi la nekk quoi. ma defal la révélation est-ce que xam nga mairie Saint-Louis bi déjà nam ko gañoon en 2014 jaarul yoon. ñun Saint-Louis yëpp xam nañ li ci xew. mooy danoo def élection yi Baraya gañe ko ba nu ñëpp jubilé ni Baraya gañe na ñu ñëw ñu toog ba si ki fi nekkoon préfet à l'époque mooy Samb te mu nekkoon le gouverneur de Dakar le préfet de Dakar bi doon wax nanu gaz journaliste yi et il a été récompensé bi mu defee loolu si lañ ko indi Dakar pour dire rek système la boo xamante ne ñoom ñëpp dañu téye woon nguur gi di ci def leen neex 2014 ñu gagné Mansour Faye ba mu leer ndax yëpp xam ko ñu toog benn ramadan comme nii ba 19h ñi taal ndogu ñu soog a génne résultat yi bi ñu génnee résultat yi ñëpp waaru ñu ni mais lii nan la mën nekkee Baraya ma koy nuyu dugal moom it benn recours bi c'était pas encore vidé préfet Samb dem installer Mansour Faye te recours bi c'était pas encore vidé loolu la def xam nga fàttewuñu dara moo tax c'est un maire illégal déjà moom lépp leer na waa Ndar yëpp que 2014 Mansour Faye gañewul te loolu dafa am ay intervention yoo xam ne fu ne la jóge woon sa Macky Sall di wax ni nu mu dem ak nu mu mën a xew nan fi bàyyi Mansour Faye xam naa nam je ne sais pas li xewoon Guédiawaye mooy famille Faye Sall bi ñoo waroon installer seen bopp te image gën ta ñaaw famille Faye Sall bi ñuy wàccee les 1000 xaw ma combien de tonnes de riz 3 personnes Mansour Faye Aliou Sall ak Macky Sall ñoo nekk ci port de Dakar ñu photo leen famille bëgg yor tout le Sénégal xam nga loolu dafa ñaaw 2014 bi loolu amee Mansour Faye gagné illégalement rek commencé teg ay actam biir Ndar xam nga Ndar am nañ fa ay maires yoo xam te ne ils ont été emblématiques feu Ablaye Diaw Choumer yàlla na ko yàlla yërëm ñun de xamuluñ ko benn patrimoine foncier à Saint-Louis te def na fa à peu près 20 ans wala lu ko jege feu Ousmane Masseck Ndiaye yàlla na ko yàlla yërëm moom it nekk na maire Ndar kenn xamulu ko benn patrimoine foncier d'ailleurs dañuy wax sax kër ga mu amoon Mansour Faye moo ko jënd pour dire rek Bamba Dièye nekk na maire Ndar kenn xamulu ko benn patrimoine foncier alors que nag Mansour Faye bu dee ñetti kër yoo gis Ndar boo ko joxoñee ñaari ñun la Mansour moom benn bi wala ñaari pour dire que fépp la teg loxo xam nga ku teg loxo ba jël sa yéene teg si loxo ni man stade Maître Babacar Sèye ak li muy symboliser biir Saint-Louis nga xamante ne fa la Linguère amee lépp au-delà de tout rek tour bi Maître Babacar Sèye nga bëgg effacer loolu def ko centre commercial boobu nag waa Ndar am ci taxawaay ni ko nag lii du ci dal ñun ñii salan bokkoon am ci taxawaay baax a baax def ay manifestation bind fii génn ci presse bi yëngal ba mu delloo si waat xelam xam ni lii mënut a jàll te Ndar duñ ko permettre mu loolu di jàll stade Maître Babacar Sèye dañ ko war a réhabiliter mu nekkaat stade de football ne serait-ce que li mu jot a tekki Maître Babacar Sèye su ma juumul mosoon na nekk président Linguère loolu yëpp symbolique la tur boobu warul faase wu biir Ndar biir Sénégal sax warul faase wu mais waxtuma la ak biir Ndar kon ñun dañuy xeex pour Maître Babacar Sèye restawaat stade de football te Mansour centre commercial la ko bëggoon def ñu jógee foofu Mansour Faye ñëwati ni moom place Baya nga xamante ni buñ la wanee image yu place Baya bi mooy place Faidherbe buñ la wanee image yi année 2000 yi ak ñu wan la image yu 2025 da ngay yaakaar ne année 2000 mooy 2025 mooy année 2000 yi tellement dafa changé place bu verte amoon ay chaise amoon ay lampe fa lañ doon defee lépp concert kii et cetera xamante ni Ndar yëpp boo naan am gan vous étiez fier ñëw toog foofu wër fa ñëw toog autour de la place waxtaan et cetera oto yi di la romb di yéeg Gendar di wàcc Gendar mooy nuyu sama mbokk Gendar yooyu yëpp loolu yëpp mu neexoon rafet Mansour Faye ñëw écraser loolu rajaxe ka def ko place boo xamante nee na à peu près def na presque milliard te boo fa defee suuf ak béton kase ñoo fa nekk mun la def na presque milliard kon waxoon moo sax moom Mansour li nga ko war a jàppe si ni mu géré Covid beeg plan décennal de lutte contre les inondations Suez bi ak SDE bi ni mu nu def fa lay indi ay benn à ordure à Saint-Louis bu mu jaay Sénégal ci loolu jox ki nga xamante ne c'était le plus 10 ans mu jox ko contrat bàyyi le moins 10 ans def antipatriotisme économique bu leer naa ñu yooyu yëpp sax waxu ko ma ko mais gestion biir Saint-Louis rek
Mansour Faye war nañ ko si mën téer bu baax a baax. foncier bi waxuma la Mansour même sa fille lan moo yóbboon Gas El Salvador l'activiste ma koy nuyu prison Gas dafa toog rek laajte ni mais comment benn étudiante xaw ma loolu na mën a amee benn patrimoine ñu wane ko ay BBC di ko jël comme exemple mais ñun ñi dëkk ñoom xam nañ leen mais naka lañ mën a wane benn étudiante naa nga nag mu am kii bii ñu naan am na ferme nag yi xaw ma Hollande la jóge xaw ma Brésil nag yi ndox kii la ñuy naan et cetera mais question boobu la laajte gars parce que ñun dëkkante na xamante ne xam nañ Mansour lan la meloon 2012 ak Mansour fi mu agsi léegi ba pare ànd seeg benn arrogance boo xamante ne kenn xamul lan la muy nan loo koy tuddee fekk waa Bongo ñu toog yor fa seen ay suuf yor fa lépp mu ñëw écraser ko avec la complicité du gouverneur Alioune Aïdara Niang boo woon lu mu def ci ñu jaxase Mansour Faye moom it si la bokk mu ñëw rajaxe kër yi ba kër yi dem ñëw jëlaat kër yooyu noonu réattribuer ko moom ak ses éléments yi politique te loolu mi ngi fi ba léegi moo tax bi ma déggee keroog ñu wax ni en conseil des ministres kii bi amoon Gandiol dañ ko parce que ñoom bi ñu leen xatalee biir ndax dañ dem Gandiol dëkk fa def fa seen ay lotissement commencé joxe terrain yi heureusement bi premier ministre jëlee décision boobu ñu mettre fin à Gandiol mais la xewoon Bongo également il faut ñu dellu si waat parce que ay Saint-Louisiens yu normaux Saint-Louisiens lambda la ñu ñëw xañ seen ak seen yelef ñoom teg si loxo ñoom politiciens yi Mansour et son gang parce que gang la créé woon biir Saint-Louis ak see ñi nekkoon Kourous ak ay Ibrahima Faye ak ñi nekkoon SDE Charles Fall ñoom ñëpp koo gis multimillionnaire la sinon milliardaire te jëlewuñ ko fenn ci systématisation sàcc boobu noonu rek Mansour Faye nekkoon nag chef de gang bi quoi. bi loolu wees non mais xam nga ay gouverneur ay préfet parce que weeru koor la woon bi ñuy ñëw di daaneel kër yooyu noonu c'est-à-dire moo tax c'est important ñi dëkk ci kii di wax li xew parce que bi ñu ñëw di daaneel kii yeeg yooyu moo préfet Alioune Aïdara moo gouverneur Alioune Aïdara Niang ñoo toogandoo nii bi ñëwee di kaas naan non fii dañ fi génne vidéo yaa ngi fi de def naa fi 15 millions sama kër bi ngeen koy toj nangam Alioune Aïdara Niang di défendre foofu Mansour te amul woon droit boobu parce que bu fekkoon sax dañ ko toj lan nu ci waxoon ñu ne à l'époque dañ ciy def hôpital dañ ciy def xaw ma lan ak lan aéroport bi kenn waru fa dëkk mais tey leen gën a dëkk si aéroport bi ñoom tey leen gën a dëkk biir Bongo ba pare xañoon ko ay nit ñoo xam te ne dañ jëloon seen xaalis ñafe wut foofu benn terrain ba commencé woon sax pour certains teg fa dara mais foofu laay waxee nit également warul demee noonu gouverneur bi ki préfet ba fa nekkoon Alioune Aïdara Niang moo installé Mansour Faye ça je le dis moo installé Mansour Faye alors que l'affaire était en contentieux au tribunal d'instance de Saint-Louis vidéo gun ko mu installé ko au détriment de Baraye c'était en 2014 Mansour n'a pas été un maire légal bi loolu weesoo ñu ñëwti gars yi dégg ngeen Mansour Faye fii bi ko journaliste yi di laaj question ci Babacar Fall non Covid bi boo ko fi waxatee ma porté la plainte bi nu ñëwee naan ko non li ngeen joxe si Covid bi kiiwul ceeb naa nga mu ne mais ngeen sombi ko xam nga arrogance ak xamadi ak yaradiku weesul loolu simplement mooy léegi man àgg naa benn niveau bi sénégalais yéen dee leen faale wu ma leen te noonu la ko doon defee bi ñu ko waxee ci stade bi lan la waxoon kenn mënu ma ko tey def beneen bi gën a raw te nit ñi di ko kaas di ko métti lu seetlu ñu yàkkamte ñun élection locale yi ñëw ba nga xamante ni Mansour daan ko fa jëlee mooy avenue Macky Sall le sanguinaire bi mu bëgg a imposer à Saint-Louis certes le président Ousmane Sonko dafa ñëw 19 février 2019 place Faidherbe ñu leen place warul tudd Faidherbe nan ko jox beneen tur Ndar am na ay tur yu baax dinaa bàyyi peut-être commission bu ñu ci tolloo ñu changé ko tudde na ko beneen place certes mais mu ñëw def pire jël avenue bi nga xamante ni moo gën a emblématique biir Saint-Louis muy avenue de Gaulle la woon mu ñëw tudde ko avenue Macky Sall nga xamante ne lu ne la def biir Saint-Louis lu ne la def biir Sénégal un sanguinaire un dictateur un kenn xamul Macky Sall un voleur tout cela Macky Sall boole ka jotuwul ak dara Saint-Louis lu dul takk na Marème Faye ñu bëgg nu imposer avenue Macky Sall wax naa ko fii Pastef incha allah dina jël maire Saint-Louis te buñ ko jëlee bu soobee yàlla décision bi ñuy jëkk a jël mooy avenue Macky Sall boobu dina dañ ñu jox ko leneen pour vous dire à quel point que li ñu doon wax léegi dellusiwaat mooy famille warta jege président de la République te Mansour Faye un carent un ignorant un arrogant carent